mbokk yi tey dafa am histoire bu ma leen bëgg a nettali. ku ne xam ne ni jamono ji seetlu nañ rey gi bari na lool te pourtant ñay rey ak ña ñuy rey ñépp nee nañ ay jullit lañ. loolu ku dawal say bët di nga ko gis. beneen biit mooy ki nga xam ne mooy jël sa bakkan ngir poñetuk àdduna kooku àdduna du yàgg ba mu garanti bakkanam ngir sa bakkan yow. àdduna du yàgg it ba sa bakkan gënal ko bakkanam. muy baat bi nga xam ne dañ koy faral di wax sama bopp moo ma gënal du bañ naa la te damay faral di wax ni jullit xaqan du dundee noonu, warul am sax doctrine boobu. dina naqaree dégg nag waaye naa la ci nettali histoire bu yéeme boo xam ne bu dee nee nañ yonent bi la ñuy roy ak saxaaba yi, ndax ñun royee nañ lii ci saxaaba yi. moo tax gis nga bu ñu wanee ginnaaw li yàlla tëral, yàlla dafa ne ku jël bakkan te tay ko ci tayeef nañ jël sa bakkan. te lii day dugg ci lu sunu borom waxoon wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira. gis nga li yàlla tëral dustuuram luwaam teg sariyaam nga won ko ginnaaw, soo dund day nëx rek waaye doo am dund gu stable, dund gu dal. moo tax faaw ñu dellu ci lu yàlla tëral suñ bëggee suñu nekkin ñoŋ, buñ bëggee suñu dund yéwén fii ak fañ jëm. jamonoy xilaafa Seydina Omar ibn al-Khattab dafa am ñaari waay yu jàpp benn waay di ko bëmax di ñëw ba ci kanamu Seydina Omar ibn al-Khattab. ñaari waxambaane yooyu bañ doon bëmax waa ji ba agsi, Omar na leen lu xew. ñu ne ko waa ji dafa rey suñu baay, ñu bëggoon nga def ci moom li nga xam ne moom la sariya wax. Omar na laaj waa ji ndax rey yow yaa rey seen baay? waa ji ne aha kay man maa rey seen baay. Omar ne lu tax nga rey seen baay? waa ji ne ko dama doon sàmm samay giléem yi dugg ci seen toolu papa am lum ci lekk, seen papa jël aw xeer dóor ko giléem bi jaaree fa ñàkk bakkanam. man tamit ma jëlaat xeer woowu dóor ko seen baay ñàkk bakkanam. nii laa ko reyee. Omar ne ko ndax xam nga ni li nga def xam nga lu la ciy fekk? mu ne ko waaw. Omar ne ko kon nag loi bi laay appliquer sa kaw. mu ne ko d'accord, bañu ma nga appliquer loi bi sama kaw, waaye nag maa ngi lay ñaan nga may ma 3 fan ma dellu sama dëkk, ndax am naa fa benn rakk te suñu waajur wu góor def ñoo bàyyil alal joo xam ne man rek maa xam fi mu nekk. ma bëggoon nag ma dellu fa wax sama rakk bi fi alal ji nekk, su ko defee ma daal di ñëwaat. su ma ñëwaatee nga teg ci man li nga xam ne moom la yàlla dogal ci man, mooy nga teg ci man àtte bi. Omar ne ko kan moo lay garanti fi ak lu ñu wóor ni boo demee ci diirub 3 fan yi di nga ñëwaat, foog nga am ku la garanti. déglul bu baax. ndeysaan waa ji xool mbooloo mi fa taxawoon, jékki-jékki rek gis ci benn waay joxoñ ko ne ko kii dina ma garanti. waa jooju mu joxoñ mooy kan? mooy Abi Zarr al-Ghifari, bokkoon ci saxaaba Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Omar daal di xool Abi Zarr ne ko ndax yow yaa koy garanti? Abi Zarr ne ko waaw maa koy garanti. Omar ne ko Abi Zarr ndax xam nga ni li ngay nekk sama waay yépp du tee atte yàlla bi boole dal sa kaw dama koy teg sa kaw. aw ma ci xarit, aw ma ci doom, aw ma ci mbokk. Abi Zarr ne ko xam naa loolu kay dinaa ko garanti. ndeysaan ci noonu Omar ne waa ji kon demal. Abi Zarr bés bu waa ji ñëwul ñu def atte bi, ñu teg atte bi sa kaw. Abi Zarr ne waaw nangu naa. waa ji daal di dem. ba waa ji demee nekk fa benn fan, 2 fan, ba ci 3teelu fan bi nga xam ne ci lañ ko waroon faat, Omar daa ji dajale mbooloo mi. Abi Zarr daal di ñëw ñu war koo faat, waaye nag ñu toog di xaar jant bi soow. ci noonu ba ñu jékki-jékkee ba ay boori ngoon ba jant bi di waaj a soow, Omar daal di woo ki nga xam ne moo war a tëral xadd bi, maanaam moo war a appliquer loi bi ci kaw Abi Zarr. ndeysaan jullit ñëpp am ñeewante ci Abi Zarr. saa bu ñu xoolee gis jant bi li des bëreetul. Abi Zarr bu siggee xool jant bi, mbooloo mi xool jant bi, gisuñu waaj. jékki-jékki rek ñi seen waaj di daw di ñëw fekk jant bee ngi waaj a soow. ba waaj ak seen ndeysaan ak xëxëti metti yi daal di ne Omar maa ngi nii ak sina. Omar daal di yéemu ne ko lan moo tax nga ñëw ginnaaw bi nga xam ne dem nga foo xam ne xamuñu fan la, mënoon nga fa jaare daw. waa ji ne ko damay bañ ñu ne respecté kóllëre, sàmm kàddu amatul ci xeetu Yonent bi, looloo tax ma ñëw. Omar daal di yéemu ne Abi Zarr yëwit
lan moo tax nga jël risque engagé wu ne da ngay garanti koo xam ne inconnu la ci yow xamoo ko xamu la du sa mbokk nga jël risque ne da nga koy garanti ba sa bakkan nar cee des allahu akbar mbokk yi ndax Abi Zarr bu doon dund sama bakkan moo ma gënal du bañ naa la wala sama bopp moo ma gënal du bañ naa la ndax dina garanti waa ji waaye déglu li Abi Zarr tontu Omar Abi Zarr ne Omar damay bañ ñu ne mbaax amatul ci xeetu yenente bi kenn baaxatul nit ñëpp seeni intérêt bopp ak seeni bopp moo leen gënal seen morom te yenente bi waxoon na ahibba linnaas ma tuhibbu li nafsik bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bopp allahu akbar Omar daal di yéemu ndeysaan ñi nga xam ne ñoom la ñu reyoon seen papa ñu war a taxaw pour ñu fayu ci waa ji ñu rey waa ji ci seen kanam ñooñu tamit daal di taxaw ne yow Omar waa ji de baal nañ ko Omar ne leen yéen it lan moo tax ngeen ne da ngeen koy baal ginnaaw ba mu reyee seen wayjur ak wayjur ni mu fooree ñooñu tontu ko ne ko dañuy bañ ñu ne xeet bi amatul kenn koo xam ne day jéggale te yàlla rek tax ñëpp dañuy fayantoo kenn baaleetul loolu la ñuy bañ moo tax ñu nit baal nañ ko ci xol bu sedd guy ndeysaan nii la Abu Zar muccee waa ji mucc ku ci nekk ndeysaan xool sa diggante ak sa borom waaye xoolit li nga xam ne moom mooy jëmale xeetu yenent bi kanam saxal fi sunna soo xam ne ñun ñëpp buñ ko royee dinañ jub kon nag histoire baa ngi noonu ndax kuy garanti ak mbokkam jullit ba mu jaral ko bakkanam ndeysaan ngir rek mu matale soxlaam si nga xam ne moom la wax ba noppi ndax kooku dina jàkkaarloog mbokkam jullit di jël bakkanam histoire baa ngi noonu ku nekk ak ni nga koy jàngatee ku nekk ak ni nga koy gisee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu